أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين مع جميع إخوانه من الأنبياء والرسل وعلى آلهم وصحبهم أجمعين ورضي الله تعالى عن القطب المكتوم سيدنا وشيخنا أبي العباس أحمد التجاني رضي الله عنه وعن جميع خلفائه وعن ساداتنا محمد الغالي والشيخ الحاج عمر الفوتي والفاهم يروله جدنا والشيخ الحاج مالك وجميع أزواجه وأبنائه وبناته وإخوانه رجالهم ونسائهم ذكورهم وإناثهم كبارهم وصغارهم أما بعد صاحب الفخامة والمجادة السيد الحاج مكي أحمد سل والوفد المرافق لكم من الوزراء والأطر والأعيان في بلدنا السنغال أصحاب الفضيلة العلماء والمشايخ والأئمة أصحاب السعادة أيها الإخوة والأخوات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Excellences, Monsieur le Président de la République du Sénégal, Al-Hadji Macky Ahmed Sall, yaak kilifa yu tedd nga xam ni ñoo lay jàppale ci liggéey bi ji ay ministre ak ay haut cadre ci lii nga xam ni moo di l'administration générale du Sénégal ak l'administration régionale ak l'administration territoriale ak l'administration communale muy man di sa mbokk yu baax yi nga fekk ci salle bi ñun ñëpp di njabootu Cheikh Seyd Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour sama doomu trondo man ak Cheikh Alhaaji Mansour Mbaye mi doon wax léegi ñu tudde ñu baayam radiyallahu anhu wa an ixwaanihi góor ñeeg jigéen ñi di njabootu Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour mu ànd ci ak ay rakkam di sa ay mbokk di sa ay soppe Cheikhul Xaaji Malick Sy Abdoul Aziz ak sama mag sama kilifa Serigne Babacar Abdoul Aziz di sama sëriñ ak sa mbokk yi nga xam ni ñoo jigéen ñi nga fekk ci kër Cheikhul Xaaji Malick soxna Aminta Sy bu Serigne Babacar Sy soxna Safiyatu Sy bu Serigne Babacar Sy soxna Roqiyatu Sy bu Serigne Babacar Sy njabootu Sidi Ahmed Sy ca Ndarak ca Thiès waa kër soxna Safiyatu ak kër soxna Maam Fama mu di njabootu Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour soxna Fat Sy nekkatu fi yal na yàlla yokk leeram di magu xalifa bi di soxna Serigne Mouhamadul Mansour Sy borom daara ji waaye ay rakkam a ngi fi ay doomam a ngi fi rakkam ya ka ca jiitu mooy soxna Ayda Kan bu bàyyi Alxaaji Ousmane Kan di wéy jëru Serigne Babacar mu baax mii ak Serigne Moustapha ak Serigne Ahmed ak Serigne Cheikh Tidiane fa tabaarakallah ak Sidi Abdoul Hamid ak seen bàjjen yi fi nekk muy soxna Umul Xayri Sy Dabbaax soxna Ayda Sy Dabbaax di soxna xalifa bi soxna tu Sy Dabbaax
mu di waaw dafa am écho mu di soxna Safiyatu si Habib ak ay rakkam soxna Umu Kulsum ak maam Fama mu ak ay rakkam soxna Umul Xayri si Mansour ak ay rakkam soxna Safiyatu ak seen rakk ya ci des ñooñu ñëpp monsieur le président di njabootu lu jiitu maam Alaaji Malick njabootu maam Demba Bunna si lañu Demba Bunna ay doomam ka ci jiitu mooy Sidi Ahmed si di taawam ak maam Abdou Je Kamara ak maam Basin si ñi ci sa gannaaw ñoom ñëpp ñu ngi fi ci njaboot yooyu Baye Sëriñ Mor Jàmm si mi ngi fi rakku maam Amadou si muy maam Maram Mbàkke si mooy waajuram moom Sëriñ Mor Jàmm si di rakku xalifa Baye Mbàkke suñu baay waa kër maam Maxtaar Penda kenn desul ak maam Basin si te ñooñu ci ay doomu maam Demba Bunna ñoo mag fuuf maam Ousmane si mi jur Cheikh Al Hadji Malick Cheikh Al Hadji Malick dafa yàlla dogal mu nekk patriarche mbokkam ci baay mbokkam ci ndey ñëpp la ufoon ca Jolof ca Fuuta ak ca Waalo ci wàllu maam Fawad ak maam Alpha Mayoro muqaddamam yu mag ya bari nañu gis naa fi lenn ci seeni sët muy alxaaji Habib Sakho di sëtu maam Iliman Sakho waa kër sëñ Alioune Guèye sëñ Moussa Niang sëñ Hadi Touré waa kër sëñ Birahim Diop ak alaaji Alioune Diop di magam alaaji Alioune Diop di bàyyu alaaji Mansour Diop Koungheul ñooñu ñëpp mën nga ni nation lañu loolu day répondre rôle bi kilifa war a jouer dans une société dans une famille dans une nation dans le monde entier ndax yàlla moo ni inna ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan walam yaku min al mushrikin shakiran li an'amihi ijtabaahu rabbuhu wa hadahu ila siratin mustaqim nee na ibrahima maamu yonent yëpp la moo leen jur kon kilifa day yaatu gannaaw yaatu dënn uuf ñëpp boot ñi ci des yàlla may na la ko yal na la yàlla jàppale sa waajur yi ma fi tudd muy Baye Alxaji Ahmed ak sa yaay soxna Kumba yal na yàlla wàccee ci seen maqaam ak seen barsax waa may leer teraanga tedd nga sutura yërmande ñeewande barke ñañu bàyyi te nga wuutu leen ca taxawu leen yal na yàlla jàppale la ca ci yiw ak yërmande yàlla noonu la dénkee njaboot gu yaatu muy Sénégal liñ ci yàlla wonendi ñu ngi ciy sant yàlla li ci des ci loo xam ni mi ngi ci sa yéene ci sa yaakaar ci yàlla ci barke rasulullah yal na la ci yàlla jàppale may la ci ndam ak succès ak teraanga tey ak ëllëg ba ñëpp am xel mu dal ñëpp bég ñëpp am satisfaction yàlla ci boppam am satisfaction ci yow am ko ci sa njaboot ga ca kër ga dale ko ci sa soxna Mariam ak njaboot gi leen yàlla sarax ak njaboot gu mag gi muy le Sénégal comme ni ko Alaaji Mansour waxee léegi président xalifa bi nee na mi ngi lay gërëm di la sant wax na la ko wax na ko Serigne Habib jarbaatam doomam wax na ko doomam yu baax yi
ak rakkam yu baax yi muy Serigne Cheikh Abdoul Aziz, Serigne Cheikh Mouhamadul Mansour, sëñ Babacar Abdoul Aziz, sëñ Moustapha Abdoul Aziz, sëñ Abdoul Hamid, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane ba ci Serigne Sidi Ahmed ak ñoom soxna maam Fama fa tabarakallah ba ci ñoom Khalifa Lo, Khalifa Niang, Mbay Lo, waa COSCAS, waa fédération des daïra, coordination des daïra ak képp koo xam ni mi ngi wuyoo Cheikh Seydil Hadji Malick ak suñu mbokk yi ñu am muy njabootu Cheikh Omar ndax maam Alxaaji Malick njabootu Cheikh Omar la, taalibeem la, soppeem la, deretam jaxasoo na walhamdulillah ak deretu maam Cheikh Omar ndax maam Seydou Nourou yàlla dogal na Cheikh Alxaaji Malick dénk ko doomam soxna Xadijatu Si mu maam Roqay Njaay di caatu maam Roqay Njaay di rakko sëñ Babacar Si ak soxna Astu Si maamu Mansour Lo mii toog ci suñu wet ak ñoom maam Malick Sarr di sëtu Baay Malick Sall maam di sëtu Baay Malick Sarr fàttewuma waa kër Sidi Jamil président sëñ Babacar nee na magam ju baax ja sëñ Abdoul Aziz Al Amin dafa doon wax ni dégg na ci Cheikh Seydi Aboubacar mu ni nit dey su amee yu ko yitteel bàyyi ko ca xel baax na rawatina ci ñett bésam sëriñam ak soxlaam te soxla si Maam Alaaji Malick amu ci dara lu dul soxla soo xam ni moo di viabiliser, vulgariser, consolider, maintenir, progresser l'appel de Seydina Mohammed sallallahu alayhi wa sallam et véhiculer son message éternel ndax son message universel yàlla dafa ne yonent bi wa maa arsalnaaka illa kaafatan linnaasi ci ñëpp laa la yónni bashiran wa naziran nga nekk le détenteur d'une bonne nouvelle qui n'est rien d'autre que la nouvelle de la miséricorde et de la clémence du Seigneur Allah subhanahu wa ta'ala te nee na loolu yàlla ci boppam moo ni inna allaha naka yàlla binnaasi ci nit ñi tudd ca confession religieuse tudd ca couleur de peau tudd ca culture tudd ca benn ethnie wala benn groupe politique wala benn groupe social an naas la wax mu ni ismun jaamiun li xalqillah min bani adam ñooñu allahu raufun rahimun bihim inna allaha binnaasi la raufun rahimun moo tax ku yàlla dénk rek yaa koy donn ci loolu nga xam ni mooy yërëm nit ñi sëñ Babacar nee na liñ ci gis nga ciy taxaw rafet na waaye yal na la ci yàlla jàppale mottali la ci sa yéene te nee na këru diine yi ci Sénégal yëpp gis na ni yaa ngi ci taxaw bàyyiwoo ci kenn amul musulman amul chrétien amul beneen ngëm goo xam ne nit gëm na ko ndax citoyenneté nga respecté la république nga respecté te la république véritablement mooy loo xam ni dafa ëmb ñëpp amu ci xàjj ak seen noonu nga ci taxawee yal na la ci yàlla jàppale te nee na ba bi nga demee ci tribune des Nations Unies temps yi suivre na avec intérêt et attention discours magistral ba nga fa def pour plaider pour le monde entier un monde meilleur, un monde sans racisme, sans aucune disqualification,
d'un continent par rapport à un autre wax nga au nom de l'humanité te noonu la ko yàlla bëggee yal na la ci yàlla jàppale en tant que président du Sénégal mais en tant que président de l'Union africaine en tant que un remarquable et digne fils de l'univers et du monde yal na la ci yàlla jàppale loolu nag sëñ Babacar nee na suñ ko gisee ci sa taxawaay war ñu def lu dul ñaanal la gërëm la li nga def ci Tivaouane gis nañ ko kontaan nañ ci ñu ngi la ci gërëm di la ci ñaanal yàlla maa ngi ñaan itam lu jëm ci wàllu dossier yu tedd yi ngay taxawul le Sénégal muy Tivaouane ak feneen yaa ngi ci gaa waaye formation professionnelle pour ñu génn ci daara yi ku mënul dem ba université ñu former la en bonne et due forme sur le plan professionnel balaa yàgg nga mën a am métier mën a liggéey mën ci am dara pour teral sa ndey sa baay mën a samp kër fii ci Tivaouane sëñ Babacar Abdoul Aziz jiite na fi benn association professeur Bachirou Ngom docteur sëtu Maam Rawaan moo ko jiite ak professeur Macoumba Gaye professeur en médecine ak maître Pape Sambara Diop mi nga xam ni notaire la yeneen cadre a ngi ci am nañu sax lu ñu commencé en période de balbutiement ci former xale yi ci agriculture ak yeneen métier loolu tam war nañ la ko xamal xam ni ñun ñëpp dañ la war a jàppale ci liggéey bi le Sénégal dañu war a bàyyi lu nekk rek ñu ni état bi waxoon naa ko ca ziyaaru Fass ci kanamu Mansour Djamil ni nous citoyens dañu war a taxaw aussi góorgóorlu dox donte la benn jéego soo ko yëgee alhamdulillah soo ko yëgul ñu yëgal la ko su ko defee da nga xam ni njaboot gi ak France bi ci biir Sénégal mat nañoo dimbale waaye ndimbal na ca fekk loxol borom. waaw nee na mu ni centre de formation. waaw damay gërëm sëriñ bi xanaa feelu ko rek ci indil leen fii ci Tivaouane centre bu mag pour tàggat ndaw ñi ci métier yi ñu tuddee ko centre de formation professionnelle boo xam ne d'ailleurs dama ko bëgg a def ci biir Sénégal yëpp ci 46 départements yi yàlla def na alal ji teew na kon lu dul yàgg ak maire bi bu ñu dagalee terrain danañ leen andil centre boobu jërëjëf. Demba Joona loolu dagg na ko nee dagg na ko bu yàgg. ah kon nag suñu maire dégg nga li président wax yéen ñi fi nekk kilifa ci région bi département bi xam ngeen ni président bëgg na dimbale Sénégal kon ça n'est pas tombé dans une oreille de sourd yéen ñëpp xam ngeen loolu yaa na leen yàlla jàppale li ci des mooy fa tabarakallah ñaanal yàlla président sacerdoce bi yéene yi taxawaay bi yàlla moo la ci mën a dimbale ñu ngi koy déey di yooxu ca kaw di ko wax ci suuf di wax rabbi a'lanna laka i'lanan wa asrarna laka israaran di la ñaan nga dimbale alxaaji Macky Sall ba loolu yëpp mu yéene Sénégal nga dimbale ko ci jàppale ko ci taxawu ko ci defal ko ci tawfiq ba lépp lu mu bëgg a defal Sénégal ci yiw askan wi bég ci am ci xel mu dal nga jàppale ko ci yàlla na ko def yaa rabbi président xam nañu sa jot néew na amuloo benn jot yaa nga war a dellu ndax sa kayit ndax sa agenda tabaarakallah diis na waaye yal na la yàlla jàppale ku yàlla yan moo la mën a téeñal yal na la téeñal te jàppale la ci yan bi la béyk Alaaji Mansour Mbaye
sa baay nee na ko Seydi Mouhamadou Mansour ibnu Alhaji Abdoul Aziz ah bu ngeen dajee moom tàllal leen loxo mu ñaanal leen ndax ni mu mel ci yàlla mel ko ci Rasulullah mel ko ci Maam Alhaji Malick mën na ñaan mu nangu ñaanal ko bañ jërëjëf li may tëjee yéen dégg ngeen leçon magistrale bi président joxe ci centenaire bi dafa gëstu bu wér académiquement parlant ci la vie et l'œuvre de Cheikh El Hadji Malick def ci conférence bu mucc ayib joxoon naa sax professeur Pape Makhtar Kébé pour ñu traduire ko en France te ñu def ci polycope yu bare distribuer ko ci gàmmu gi te war nañ ko traduire non seulement en arabe mais en anglais, espagnol et les autres langues parce que loolu ça doit rester dans les annales. Anniversaire téeméeri at bu Maam Maodo son excellence le président de la république Alhaji Macky Sall def recherche boobu ci dundu Maam Maodo perpétuer liggéeyam ak taxawaayam yu rafet ci Sénégal warul nekk une lettre morte dafa war a dugg ci suñu bibliothèque bay dem ci université yi ñu xam sa taxawaay parce que un vrai chef dafa war a xam histoire u réewam ak ay nit yi liggéeyal réewam te loolu yàlla may na la ci ndax vous êtes un intellectuel hors pair yal na la yàlla defal jàmm kon ñu jàng fatiha salaat al fatihi ayatul kursi ñu delloo ko ci ndigalu Maam Maodo ñu delloo ko ci ndigalal Maam Maodo ak laayam ak bu mu laayee biir ak bu mu laayee biir nit ñi ne ku koy jànge sa ñaan ni ñaan gi Cheikh Seydi Hadji Malick joxe ni ku koy jànge sa ñaan te sikki sàkkawuloo ca ñaan ga te rafet njort ca yàlla yàlla dana faj loolee nga ko ñaan dëggal ñaan ga nag ngir yàlla dimbali président Macky Sall guddal fanam may ko wér guddal fanam may ko wér mottali ay yéeneem ak naalam ak nisaram ak yaakaaram ci yàlla ak yaakaaram ca yàlla moom gouvernement am yëpp moom ak gouvernement am yëpp ak administration bi ak xalifa sëñ Babacar ak xalifa Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour ak mbokku xalifaam yi ak ñi yore diine ji yëpp yore adduna bi yëpp ci Sénégal yàlla dugal leen ci ñaan gi yàlla bu mu nekk suñu mujj gàmm amin yàlla delloo la ci jàmm lu ñu tële ñun ci defal la ko yàlla nañu yàlla wuutu ba defal la ko ci lu baax nag lu baax rek fan wu gudd ak wér ak sago ak wërsëg ak teraanga gi nga yéene Sénégal jiitu ca may ya ak njaboot gu barkeel ñu jàng ñaan gi bismillah fatiha salaatal fatiha ayatul kursi qul huwa allahu ahad nee ñu yokk ci falaqi ak naasi ñaanal président xalifa bi ak ñi ànd ak président yëpp ak nag ñi ànd ak président yëpp ak Sénégal ak sous région bii ñu ne xam ni bari na yëngu-yëngu yàlla dalal ko ak Afrique gi yàlla teg ci loxoom ak adduna bi yëpp incha allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم